mbir mi fii la leere Seydina Limaamu Laay yàlla ko yónni alayhi salaatu wassalaam yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim wa man laa yujib daa'iya Allahi fa laysa bi mu'jin fi l ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. ba yàlla waxee loolu ci làmmiñu jinne ya mel ni dañu ne waaw am nañu uyuwul oote bi yàlla fii ci sawu bi de lu tax ñu ne dee dekkiwaat manu la am mu ne awalam yaraw anna allaha alladi xalaqa alsamawati wal ard walam yaaya bi xalqihinna qaadirun ala yuxyiya almawta waa ñoom xanaa xamuñ ne yàlla mi bind asamaa yeeg suuf yi tab coona dabuka lottul mën naa dekkal ñi dee woon ngeen jéggal nu yal na yàlla sama borom ba may nu teewe ka négar ni déwén yal nañ ko teewe ay déwéni déwén yal na Seydina Limaamu Laay ali moo di xayrul anaami moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delsiwaat doon imaamullahi almuazzam muy rasulun lil urbi wal ajaami sayidul awalina dem ba ci weexam wa imaamun li suudi wal biidaani sayidul axirina tey jii ci ñuulam ulu azmin gëm nañ limaamu te xam ko bu ko aswaay weddee du wàññi nga neelam góor googu parce que Baye Laye dafa lambul am njaayam dafa lambul Baye Laye ka jar Baye Laye moo am client yu tedda Baye Laye moo am tànnee fi yàlla yi doon wër di wër lu tànnali di wër leen na li yàlla nag sélectionné def excellence sélectionné Baye Laye lambul de ak ka jar alayhi salaatu wassalaam imam fi balaaxi daawate wulaay kula way am walaay utul imam ndax dane ala isa ibnu maryam laysa bayni wa baynahu nabiyyun wala rasul la no xalifati fi ummati min baadi waa kan moo gis yonent bi ci ay xalifaam ku si dudda isa amul te yonent bi ne maa ngi leen di seedeel ne di wéral ne sama diggante ak Isa lu ñuy wax yonent doxu fi ndabi doxu fi mursal doxu fi te nag mooy doon sama xalifa si sama xeet sama gannaaw waaye fan la ñu gis ku ne maa ne démb mën a tey jur du doom mu uutu ka ca palaasam tudde yonent yàlla Isa te Seydina Isa bi mu juddoo dafa andiwaale turam ñu bind ca dënn ma Isa ruuhullaahi bind ca digg ginnaaw ga Isa ruuhullaahi ba ñu andalee Baye Laye xibaar ba